yéenekaay Serigne Saliou Seck. daleen ak jàmm lu dul jàmm ko gën nataalub Christine Fage moo ni fàng ci xët u njëkk l'Observateur. Christine Fage mooy ambassadrice France bi nekk ci réewum Sénégal waxtaan wu yaatu la séq ak waa groupe Futurs Médias. l'Observateur xëy cof ci as lëf ba becc ko ci xëtam muy mbiri visa extradition mbiri Madiambal Diagne Caaroy 44 boroom ñaari tur yi ba leeral ni fii ak Sénégal moo ngi gën a moom boppam digganteem ak France day gën a dëgër rendez-vous visa yi nag mu ne bu dee fay ay koppar da caa am kon problème am na. l'Observateur ne li des ci waxtaan wi dina jàll tey ci rajo Futurs Médias ak télévision Futurs Médias média yu bëri itam xëy nañ di waxaat ci grève générale bi am démb ci àjjuma ji ci réewum Sénégal susu aane central syndicat yi ñoo toog bésub lëmm faste wunu xànc ak moroomam boole ci di reeteet ak di teg pression nguur gi fi nekk ndax ne li leen warloo ko ñoom defuñu ko moo di giroo bokk ci njaatige yi ci journal L'Info ne grève générale bi doon amal ni ki démb ndam lu rëy lan ca am akuk toppandi naam ne menacé nañ leen xupp nañ leen Direct News ne waa syndicat Trésor bi bëggoon a soobu ci ab grève tax na ba ministre Cheikh Diba mi nu dénk di baag réew mi yolomal Walf Quotidien fi mu toll kay fu nekk la cin li di baxe waaye journal Front de Terre bi nee na lam ca gis moo di ne askan wi képp ñoo ciy lorule ndax ci waxtu wi ni ñaxtoo palais ba ak pencum ndawi réew mi d'Assemblée nationale ñoo nga ca yaani woon mani la Ibrahima Bakhoum di analyste politique ne loolee li muy wane moo di ne njiit yi nguur képp moo leen ñor parti wala pouvoir enquête yéene kaay mi ci samp laaj ne bari na ay cadre yoo xam ne njiitu réew mi di président de la république Bassirou Diomaye Faye la ñu topp waaye terewul ba tey ci biir Pastef Ousmane Sonko moo wëy di téye ña fa ëpp doole si du quotidien Bassirou Diomaye Faye nag gannaaw bi ko conseil constitutionnel joxee dëgg ci cartum réew mi Ousmane Sonko ki député am soppi woon fi mu toll ndax moom njiitu réew mi dina jublu ci li mu waxoon Babacar Mbaye Ngaraaf ci Tribune yéene kaay ne rafetlu na bu baax dogal bi conseil constitutionnel jël ndax nag lu ni mel sauvé na Sénégal ci ab crise institutionnelle waaye Babacar Mbaye Ngaraaf nee na mbir yi bu mu yam foofu ndax nag ñu ngi xaar pôle judiciaire financier ak OFNAC ngir ñu leeral mbirum Azer juróom-ñetti milliards ya ca Bakel ba ci tamit assemblée nationale abrogé loi d'amnistie bi ban loi moo mën a tax góor jigéen yi teggi seen tànk libération yéene kaay ne démb rek jàpp nañ ca Saint-Louis di Ndar ci ab waxambaane bu am ñeen fukki at ak ñeent moom xale yu góor yu ndaw yi la doon naxtaan di leen may xaalis ngir seq ak ñoom di lu doy waar gaynde yi booyal seen waar wa ca Amérique seen capitaine xëy na di wax susu aane Kalidou Koulibaly lettre bu gudd la bind di jéggalu askanu Sénégal ne bir na leen ne ñoom dañoo lajj ca coupe du monde ba mu ni njëkk ci boppam xam na ne matalewul lan ko doon doy fi leen askan wi doon xaar itam mu ni yegguñu fa lii tax muy jéggalu di jéggalu waaleel ñamu àndal ba noppi ne dina dellu si ak doole Kalidou Koulibaly ne na leer ne bari na lu fa jib ci ay kàddu du dëgg muy ay naataangooy football katam ñépp a déggoo réeroo amu fa te itam moom laalewul wala mu taqe ci jour bu ñuy convoqué wala bu ñuy génne Kalidou Koulibaly ne loolee mbiri coach su ba leen doon tàggat di Pape Thiaw moo ko moom lu jëm ci staff beeg fédération bi capitaine u gaynde yi ne na ku nekk jël ay responsabilité am waxal boppam journal L'As ne fédération ba kay tey jii ci gaaw bi dinañ réunion wax ci mbiri Pape Thiaw Sadio Mané mi ay xibaar jib démb ne dafa bàyyi équipe nationale bu Sénégal réew mi sport ne loolee amul journal L'As ne Sadio daal jàmbaar la ci terrain bi jàmbaar la itam ci social bi record ne mondial ba moom mu ngay woy tey beneen quart de finale diggante Norvège ak Angleterre yéenekaay bi ne ndax Erling Haaland dina mën a bëtt miirub anglais yi baccalauréat ren bi lu doy waar moo ci am ca Diourbel l'Observateur moo ko bind ca xëtam journal Uri 15 angle corniche bi ne benn candidat la benn maaman ne bu ko joxee fukki junni di 50 000 dina fexe mu am bac candidat bi dem jaay velom yóbbul maaman bi fukki junni yi waaye bi mu defee bac dara la amul lii tax mu jëlu yaat wër maaman bi ba gis ko wulli ko ba mu nooy ngir mu delloo ko xaalisam. Serigne Cheikh Ndiaye nag Serigne la bu yàlla may lool ci wàllu ñaan yàlla muy wàllu listixaar wàllu nopp waaye tamit am na ay cangat yu baax lool moom Serigne bi am na tamit ndombo bu ñuy wax ndombo njëre ku ne ndombo nag ne kaaraange amu ci morom waaye tamit feebar yi sonal askan wi muy hémorroïde ndoxum siti ba ci néew kattan ci góor ñi ma ko sañ a wax loolee lépp nag dafa tënku ci wàllu cat moom amu ci morom bu la aaree ba noppi dina la jox saafara su baax lool waaye tamit wàllu nopp moom dinaa ci insister ndax yàlla dimbali na ko ci lool moo xam ngay bëggante ak soxna bëgg koo yeew mu nekk sa soxna wala nga nekk ak jigéen seen dund xaw a jafe bu la ko noobalee di ngeen déggante seeni xalaat ak seeni bëgg-bëgg di dëppoo kon woo leen ko ci numéro bii moom Serigne Cheikh Ndiaye ni ngay def pour jot ko moo di 78 475 27 82 képp ku jokkoo ak moom yàlla na sa aajo faju